marhaban bikum campagne électorale bi tey lay jeex bu min wi jotee allah ba tax la Soleil yéene kaay na ñi doon dagaan baatu askan wi ngir ñu wotal leen ñu nekk ay député ca assemblée na leen wóor ne bésu tey bi rek moo leen dese nan lañ koy jeexalee nag xam na ñoo xam ne fa ñuy mitin xam na ñoo xam ne fa ñuy karawaan ña ca des di dugg ci kër yi wax ak askan wi Dakar Presse yéene kaay ne waxtu tànn nag ki nga war a wotel jot na askan wi nag bal baa ngi seeni tànk yaay xool camp yu la neex rek nga football ko fa tiire mu dugg te mooy tànn ka la doy nga wotel ko indépendant yéene kaay ne jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi fa dalal xelu askan wi ak candidat yi ne élection yi lépp fay jaar yoon jël neen matuwaay yi te kenn mënut koo saboté nag pour muy leer la leer le quotidien yéene kaay moom ba mu wax ko mooy campagne bi tey lay jeex waaye fa ñoo seetlu na ci biir campagne bi amul benn candidat wala coalition boo xam ne jox na programme sénégalais yi maanaam li ñuy wax contrat législatif loo xam ne fañ koy bind na lii moom bu ñu demee assemblée lii lañ fay def ñoom ñëpp kenn defut ko ci te mooy yéene kaay na ko waa sàmm sa kàddu moom li ma seetlu na moom lañ def ci campagne bi mooy yëngal wàllu tension loolu lañ fi nekkee woon waa Macky Sall ñooñu Amadou Ba ak ñamel ni moom ñoom wàllu dal lañ doon wote yor yéene kaay ne campagne bi nag suñu waxantee dëgg rek Ousmane Sonko Pastef xamuñ ci morom ci mbooloo mu bëri yemuñ ci ak kenn la leen topput kenn yow seetal démb Ousmane Sonko fa doon doxantu biir Ndakaaru njaay waaye mbooloo ma ko topp ca karawaan ba ca mbedd ya di daw a ko dox ànd ak moom di yuuxoo ko tàcc ñun Sonko la ñu bëgg ji foo toll di ko dégg yéene kaay bi ne Sonko démb fa rajaxe Pikine fa nappaaje Grand Yoff fa tasaare Parcelles Assainies yéetéet yow fa ngay xool ay kilomètre laa wax nit ña guddee nañ ko bëri xoto ba fa doon raam nit ñaa ngi ca kaw tabax ya buntu kër ya mbedd mi fépp a ñuul kukk fa ngay foog na rek yàlla ja fa doon taw xay doomu aadama ba inondation am fa kenn mës ta gis li ni mel foo ko natt rek weesu na ko yéene kaay bi ne fa lay noppal rek ngir nga nangu ne lii yàlla la te mooy yéene kaay ne moom kay Pikine nag Grand Yoff ak Parcelles Sonko fa sàkku yenn homme politique yi ñu dem à la retraite toog noppalu ci source ay yéene kaay ne démb nag Sonko ginnaaw bu mu waxee ci programme bi ñu xam ngir suqali Ndakaar ak Sénégal 2050 ba fa tontu moom Ousmane Sonko mbootaay réewu Europe yi nga xam ne fa ñoo signé woon ak Macky Sall ngir ñu ñëw di napp suñ géej gi xam nga tubaab bi fa ñoo génn fan yi ne ñoom ñoo dakkal contrat bi doxoon diggante ak Sénégal Ousmane Sonko nag fa leen a wax démb na hëy yëf yi demee wut noonu de ñun kilifay réew mi président Diomaye Faye ak man mii fañ leen a wax yéen tubaab bi na leen li ngeen signé woon ak Macky Sall doon ko nappee suñ jën yi loolu du intérêt Sénégal baaxut yéen la arrangé kon ñun déggoo boobu accord bi novembre bu jeexee ñun duñ ko signé waat ak yéen ndax li ngeen di nappee baaxut suñ jën yëpp ngeen di xuuf paa yóbbu ba pare suñ intérêt nekku ci kon ñun ñoo bañ waaye du yéen de suñ nangu woon fa ngeen di signé waat li ñu ngeen signé woon ak Macky loolay dëgg Sonko fa ca yokk na tubaab yi xam nañ ne ñun ñii fa ñoo noppi ngir libérer askan wi li ma bëgg na ngeen xam moo ñoom tubaab yooyu nga xam ne fa ñoo nootoon suñu maam yi ba léegi képp koo xam ne doomu réewu Afrique nga bu bëgg sa réew jóg ngir suqali ko moom sa bopp bañ ñu noot la jiital sa intérêt askan tubaab yi fañ lay faagaagal maanaam fañ lay rey ndax ñoom ñooñu ñoo rey Mamadou Dia Patrice Lumumba Thomas Sankara ak ñeneen waaye ñun moom faa leen di waatal ne réew moom fañ koy soppi neex naqari nag leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne débat coow moo am jamono ji ci diggante Tahirou Sarr ak Ousmane Sonko diggante nationaliste ak patriotisme Tahirou Sarr moom ku dégg muy wax bëgg-bëgg mooy ñi nga xam ne dëkkuñ Sénégal te nekk ci réew mi di fi liggéey bëri na ca réew yi ñu wër ay Guinée Malek ñoom seen nee na ñoom ñooñu fa ñoo war a jël ay dogal yu dëgër ci seen kaw ñuy fay li ñu war a fay ci réew meeg yeneen yi ni mel Ousmane Sonko moom na ko hëy man maag yow bokkuñ xalaat moo xam Guinéen ak ku munti doon yi nekk fii suñu réew mi di fi liggéeyee loolu man faa ci d'accord ma ñu génne leen réew mi déedéet ndax am na ay sénégalais yoo xam ne ña nga Guinée wala ña nga yeneen réew di fa liggéeyee li ma d'accord nag mooy nañ xool kuy dugg ci réew meeg yeneen yi ni mel waaye génne leen moom d'accord ma ci Tahirou Sarr fa hëlbatiku tontu Sonko na ko waa léegi faa bëgg maag yow ñu toog sénégalais yëpp yu ñu seetaan nga wax sa gis-gis ci li ni mel man ma leeral sama gis-gis ca Vox Populi moom Tahirou Sarr nee na problème bi yëpp mooy man faa bañ a topp ci gannaaw Sonko moo tax ñu may def nii yëpp Barthélemy Diaz nag fa mer ba futtu ndax préfet bu Ndakaaru fañ koo wax ne fii nga bëgg a jaar mënoo fee jaar Barthélemy ci sa karawaan bi ngay jaar faneen ndax Sonko fa fiy jaar te fa ñuy bañ ngeen dajee fitna am nee na nag loolu du dëgg du yoon terewul nag moom Barthélemy Diaz fa wax ay farandooram na leen tontu leen Sonko ci mbañ gàcce yi maanaam bañ koo woteel les si ko yéen a kaay na yemul fa Barthélemy Diaz fa tuuma yu garaaw Ousmane Sonko doonte tudd turam nag fa doon junjëk a gaaruwaale ay wàllu sacrifié tuur deret tak yu kenn xamul Ndakaaru nee na li ni mel nag duñu ko may du fa amee Bougane Gueye Dany feelu ko ci l'évidence ne woteel passif daal mooy woteel góor jigéen yi ci gàttal ca exclusif yéen a gaay Bougane Gueye Dany ne ñun fa ñoo bëgg a am député yi gën a bëri ngir sowe koom-koomu Sénégal ba tey moom Bougane Gueye Dany fa attaqué ti Sonko ne réew moo xam ne yoon fa moom boppam moom lañ bëggoon waaye Sonko fa ñoo wan ne moom mooy yoon ma ngi ko waxee ci lii yéen a kaay critique yéen a kaay ne kon askan wi woteel leen sàmm sa kàddu wal fa jër yéen a kaay na Barthélemy kay fa ñoo bëgg a am ñoom ñeneen député yu gën a bëri ci assemblée info yéen a kaay na tontu du forox Farba Ngom fa tontu Ousmane Sonko ci meeting bu ñu doon amal ca Matam yow seetal fa wax ne Sonko fa ngaa ñëw ba sama dëkk Añaam nga wax ne man bi mooy nekk son wote yu mujj ma bokk ci nee na ko loolu waxoo dëgg beneen bi ci topp faa lay xam ne gis nga fii Matam Añaam yëpp Macky Sall ko moom te dimanche bi di ñëw fañ lay wan na la Macky ko moom ndax fañ la fiy mbuqi ba nga tëdd point acte yéen a kaay na Macky Sall kay fa ànd ak Karim Wade ak Amadou Ba lépp ngir ñu am ndam ci kaw Sonko yéen a kaay mel ni ko naan waa ponkal yooyu yëpp dajaloo bu leen Sonko mbuqee ci wote député yi su boobaa ñoom lan la ñuy wax waa koñ ba si du côté jëne en tout cas wote député yi fa xam solo lool am na ñoo xam ne bu ñu leen mbuqee fa ñuy fori new l'évidence yéen a kaay ne coalition ba Abdou Karim Sall jiite
député ca diwaanu Kaolack ndangaan seen tête de liste ba Baye Thiam Ahlan nee na moom fa bëgg a nekk député ngir mën a défendre Medina Baye Niass ba tax ma ngay xamal campagne ca diwaan ba leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na juróom-ñett fukk ak benn doomu aadama yi ñu jàppoon mooy garde de corps yu ñoom Barthélémy Dias yeeg Bougane ñoo ñu wax ne daal ñoo ñu tuumal ne ñoo corote woon jaas yi ya farandooru Ousmane Sonko yi Pastef bu diwaanu Ndar ñoom ñoo ñëpp ginnaaw bu ñu leen tegee loxo jàllale na leen ca kaso ga tëj nañ leen de le 2 décembre ci lañ leen di attee réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal le réveil yéen a kaay ne voilà gis nga fitna jooju amoon ca diwaanu Ndar ak Ndakaar ak yeneen yu bëri yoo xam ne fa ñu wax ne Barthélémy Dias ak ñam àndal ñoo ko def muy sàmm sa kàddu xanaa xamu leen ne loolu fa leen di yàqal lu bëri maanaam xam na ñoo xam ne loolu sax mën naa tax duñu leen woteel ndax Sénégal bëggut fitna ak ko yee fitna le verdict yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne coowal 94 milliards yeneen koy fàttaliku Ousmane Sonko waxoon ko fi bi mu nekk opposant ne Mamour Diallo farandal juróom-ñeent fukk ak ñeent ci ay milliards te mu waxoon ne am na ay firnde léegi nag dossier boobu jébbal nañ ko pôle judiciaire ya Ousmane Sonko moo ko wax kon da léegi tey yëf yi leer la leer si du quotidien ba mu xamal ñu ko mooy ne Sénégal fa jàpp Burkina Faso fa ko mbuqi benn bal ci dara ba tax léegi Sénégal moo jiitu ca poulam ba l'observateur na ko Habib Diarra moo ñu sowee de ndax moo lakk caax ya direct news yéen kaay fa ñoo xamal ne Mamadou Moustapha Ba jëwriñ ji faatu woon ba léegi coow li jeex a gudde yow seetal fa xam xibaar yu bàyyeekoo France ña ngay ruumandaat ne daal Mamadou Moustapha Ba fa xaru waaye fii Sénégal nag kilifa yi biñ amalee autopsie ñoom lañ njort mooy ne fañ koo rey direct news yéen kaay ne fi mu toll nii nag fa jot kilifa yi réew mi leeralal nit ñi bët bu sedd nga digg xibaar boo xam ne fa ngay jàpp sa gémmiñ bi ci faatu Moustapha Ba mi nga xam ne nit ku baax la liggéey réewum Sénégal xamal njëriñ askan moom fekk baax di ñooro kon nag yëf yi fa war a leer